bëggal baay rek noppalu officiel chaîne bi dimbale Faydu Barham. man de Cheikh Ibrahima am na jaam yëgal ne man maay jaama bu ko neexee mu jaay waaye bu ko neexeetu mu liggéeyloo ma loolu la borom sharia yi di wax man allamaka harfan fa huwa mawlaak ku la xamal benn xaraf kooku mooy sa borom pourtant nit ñi li ñuy bañal loolu maanaam li ñuy saxal léeg-léeg moom la ñuy bañ kan mooy sa borom man allamaka harfan fa huwa mawlaak kan mooy mawlaa mooy Allah bu ko neexee mu jaay ma bu ko neexee mu goreel ma loolu la wax loolu nag boo ko daatee ci xàq te wax ju neex la moo tax lépp loo gis ñooñ téere cam ci zaahiru téere bi di bañal ñooñ xaqiqa boobu gësee ci biir lañ doon bañ moom la ñuy nangu moo tax mbir yi laa bi al ilmu laa bi kasrati riwaaya daal li annahu nuurun maa diraaya kese te loolu nag nit du ko am lu dul dangaa jokkoo ci ku jokk ndax ku jokkoo ci ku jokk rek du jokk sànq ba ñu waaj a commencé ñu ne sans fil bi batterie yi am na waaye dafa am prise boo xam ne buñ ko monté wul mën naa lakk ma ne ajal kon nekk li waxtaan li Cheikh Say nar a waxtaan kon mënta ñàkk ci dund foofu wasila am wabtaxu ilayhi wasila te boo seetandoo aaya bi yàlla li wax yaa ayyuha llazina aamanu am maqaama taxaw mu ne la ittaqullaha am lu taxawaat mu ne wabtaxu ilayhi wasila kon ragal yàlla rek doyu de ittaqullaha wabtaxu ilayhi gëm yàlla doyut ragal yàlla kese doyut waaye ki gëm yàlla ragal yàlla xam ne am na lu mu bëgg am na luy ñox ñoxli ci xol bi te mënul koo am ñu joxoñ ko na ko wabtaxu ilayhi wasila mu andi ñu ne wasaayilu kasiira gis nga jokkali ko waaye lu bëri la li la koy xamal orange moom orange la waaye li ko tënk mooy Sonatel mais piis yee ko bëri numéro yee ko bëri mooy wasaayili ñu mel ni Cheikh Ilimane demit loolu nag dëgg-dëgg ci buntu Cheikh Ibrahima rek lañ koy mayee ndax laa aarifun illa bi baabiya waaqifun udiru wa ufqil qawmi turran bi faydati loolu neex naa xam neex naa misaal tey xam-xam bi sax say dotti fi wax ju leer ji ak nim safee yàlla ak nim neexee dëgg-dëgg ku mosul ci yàlla mën ngaa tere hadis yu bëri mën ngaa tere ay yu bëri waaye nag sentiment bi nit ñi duñ ko am lu tax dafa amul ak zawq te ñaar yi day dimbale taalibe faw nga am zawqu waaye am shawqu moo lay yeggale ci zawq ñu ngi gërëm yàlla bu baax xanaa ñu ngi waajal alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin ñu ngi sant yàlla ci jotaay bi imam Saïd dañuy wax rek li Kaab waxoon tey moo ñu dal ci jotaay bii laqad aqoomu maqaaman law aqoomul fiilu la salla yaxer waaye wa ara maa law ara la salla yaxadu wa asmoo maa lam yasmoo fii la salla yaxadu ba tey taxaw nañ taxawaay boo xam ne ñun fii ci jotaay bii bu fi ñay taxawoon sax dana lox waaye dégg nañ ci jotaay bi loo xam ne tey bu fi ñay taxawoon sax dina lox waaye nag alhamdulillahi rabbil alamin su ko defee sëriñ bi sonn na lool moom la ma sëñ Modou mi sax doon wax far kii wax na ko waaye sëñ Modou ñun imam Saïd mii dañu kontaan ci moom lool bu ñuy tëj tafsir Kaolack mu daggee paasam Jurbel ñëw toog suñu xewalee moo fay njëkk moo fay mujj ñun amul dara luñ ko mën a fay mënuñ koy fay ñu seeti ko Jurbel alxames tey ji mooy juróom mu dagg yére bi na mu gën a rafetee boole ko na mu koy boole yëpp joxeñ boole ko nag joxeñu waruwaay wu ñu indi borom waruwaay sawar si lool fi ma ko seet ma ne ko alhamdulilah fi ma tëdd nag heure bu nekk rek li may xalaat benn xaar rek la ma jox mooy ñi ñaanal ko yàlla njaboot ba ma ñëwee fu ma toog ci néegam la ma benn waaye la ma fexe ñaanal ko njaboot waaw kon dégg nga ko loolu rek man mooy sama bëgg-bëgg ci moom te di nga loolu am na sax jenn jigéen joo xam ne mu ngi yeewoo fii bu ma déggee dina ko wax di nga ba xalaat yëpp jógee barki démb la dama yàlla na nga am doom tuddee ko ma ne ko yàlla na am doom balaa may am doom di ko tuddee kon yàlla na am doom loolu moom ñëpp ko ko yéene far waa ji ma wax ak tey mu ne ma soxna si dafa dugg na ñaanal leen ma seex yàlla na ko yàlla dafal ko soxnaam yëpp gis nga man seex dama mënta wax ci moom ndax sën bi ñun la boole benn bis bu ñuy dalal arab gàccal ñu arab muy suñu waajur bii sin ma am na duñu génn fii la ñuy em ci moom jàng
sin maam wàcc liggéey mu yéen ñi mu yóbbu ñu màkk bi ñun la boole woon xam naa ci moom tànk yoo xam ne seen moom si nga bañ jàngee màkk bi man jàng naa ba tëri alquran seet fekkee wàcc na téere suuf si leen ñi dema dem ba jàng xam-xam ba may tafsir ñu naan ndax jàng na risaala wala jàng na muqaddimu ci lay am ñi dema dem tuuti seet yàlla jox ko fadu fadu boobu yàlla na ko fekk ay yose at si doom ku xam seet wallaay da nga xam ne fadu la am man xam naa ko lool ndax ñoo daloo benn bis jàng ndax suñu magante bëriwul sama papa moo ñu dalal ndoor ndax damay wax ne su may xool maas ak wax naa ko sax si kanam Aliou ma ne mag ñu xereñ leen ji nga ñaari ñu boole ñu ànd jàngi rek am na luñ bëgg si ñun te ñun la boole woon dalal ñi boole ñi xaar joxe ñi moo tax bu ma gisee bàyyi li ma rek sama xaal day dekkiwaat ci côté boobu sëriñ bi moom lañ bëgg a jox mu taaliqal ñi ci waxi sax say xam naa ne prévoir ko waaye na wax li xaalat bi yàlla bi rob ci moom rek bismillah ñu ngi sant yàlla bu baax te ñu wax jërëjëf Baye Niass jërëjëf Baye Niass jërëjëf Baye Niass loolu dafa wax ne abdi lam yashkur bi iza lam yashkur man ajraytu ni'mati ala yadayhi sama jaam bi sant ma mukk su fekkee ne sant ku nga xam ne teewul bi ma ko jox moom ci loxoom laa ko jaarale fekk sant kooka rek sant nga yëg ci man yàlla loolu hadiisul qudsi la yàlla moo ko wax kon teewal ak xam yàlla nga xam ne Cheikh Saïd xoos na ci lu am solo teewal bu rëy boobu nga xam ne moo tax yàlla bind jàmm teewal boobu ni nga ko amee ci Baye Niass parce que tariqa bi Seexu Tijaan doon junj mais tatti faydatu ala ashaabi faydu dana ñëw ci sumay saxaaba sumay taalibe faydu boobu Baye Niass mu ko indi moo tax ñi jàpp Baye Niass tarbiya ñoom ñoo dund maqaama bi nga xam ne Cheikh Saïd doon na ko wax ci maarifatu billaahi am suhuur ci jëmm yàlla di nga xam ne sa bët mosta teggeeku ci jëmm yàlla benn jamono sa bët mosta teggeeku ci jëmmi yonent benn jamono sa bët mosta teggeeku ci jëmmi Cheikh Tidiane benn jamono majsuub bi keroog ba mu amee jësbul ilaahi ba boppam réer ko dégg nga adduna réer ko àllaaxira réer ko yàlla rek a fi des jës bu boobu nag Baye Niass mooy ki ñu ko andil parce que faydatu mooy bëgg gis nga ba bëgg guddi gi ba mu ñëwee fa xool guddi ba bëgg bëccëg su ñëwee la xool bëccëg ba bëgg yàlla nag su ñëwee ci xolam taalibe bi dootu mën a gis bu dul yàlla loolu nag Cheikh Saïd leeral na ko ñu ko amee ci Baye Niass moo tax jërëjëfee Baye Niass ñu ngi sant yàlla bu baax xam ngeen ne ñu ngi ci rajab te rajab ki nga xam ne moo ci judd te sax yonent na ne rajab sëhrullah rajab mooy weeru yàlla moo tax tam ki ci ñëw yàlla lay joxe moom Mawlana Cheikh al Islam yàlla lay joxe yonent parce que gis nga taal bi lépp loo ko jox lu dul yàlla rek doyut ko xam-xam doyut ko parce que danga soxla yàlla warsak doyut ko dégg nga fanu gudd doyut ko lépp loo ko jox lu dul yàlla rek dana ko jéggi wëri yàlla comme nag taalibe bi yàlla rek la soxla leneen lu dul yàlla rek doyut ko kon il faut mu wuti yàlla moo tax bàyyi ne aw jadani xaqan bi jabril kasri fa innani wakiilu sirru sirri man dara taxut yàlla amoon ma lu dul rek ma jàng damm waaye ban damm ndax dañ doon jël ñu seen tànk yi damm di ko yóbbu bàyyi muy jàng est-ce que boobu la déedéet waa ji mu ngi julli xam na faratay julli ponk lislaamam xam na mu ngi xoor mu ngi topp way juur waaye nag jaamu boobu yëpp mu koy def mu ne yàlla la ci jublu yàlla moom am kan la fan la nan la loolu damm la bu nekk ci xolot képp ku bëgg yàlla te yaa ngi koy jaamu te nga ne moom nga ci jublu waaye anam su la réeree fii réer la fële perte dafay ñëw
bàyyi ne damm boobu dama ñëw man pour dem al ummatu qasdi fihim an asuuqahum ila hadrati barri rahimi ilahi sama jubluwaay ci xeetu du dara rek lu dul ma jël leen ñoom ñëpp tàbbal leen ci péer yàlla saa waay xale bu ndaw ci niñ ko mën a waxee doonte la mag la ci maqaam muy ñaari saayit yi yàlla wàccee ci dëkk bii nga xam ne ay buntu leen ci bunti aljana yi ay kilifa leen ci kilifa ndax yonentu waxoon na ne Hasan ak Huseynu ñoom ñaar ñooy sayida sababi ahlil janna ñooy sangi ndawi waa aljana waaye man maa ngi wax ne ñaari saayit yi dëkk ci dëkk bii ay sang lañ ci sangi aljana waaye ay buntu lañ yoo xam ne ku bëgg jëm ci dugg aljana fekkee loolu nga bëgg boo ñëwee ci ñoom dugg su fekkee yàlla nga soxla boo ñëwee ci ñoom dugg parce que nit ki foo jëm fu ne am na looy wax su fekkee ne yow dangaa bëgg a dem Kaolack masalan dangay war oto soo bëggee dem sa néeg masalan léeg-léeg nga war say dàll waaye soo bëggee dem ci yàlla looy war soo bëggee dem ci yàlla laa ilaaha ngay yéeg boo yéegee laa ilaaha mu jeexal lépp illallaahu nga wàcc ci yàlla loolu nag mënoo ko am dul nga jàpp ci ku mel ni Cheikh Saïd moo tax nekk nañ ay kilifa yoo xam ne ñu xam wusul la ci xadaratu yàlla boobu noonu waaye ñu xam wusul la ci xadaratu yoon jël xale bu ndaw jeexal ci moom ëdduna gis nga damm yi bàyyi wax ne moom la ñëw pour jàng fépp yaa ngi ci ëdduna yow yaa ngi ci damm parce que ëdduna damm la àllaaxira damm la lu tax dangaa jàpp ne dafa Cheikh Saïd wax na ko dangaa jàpp ne dafa am te fekk amul kullu shay'in haalikun illaa wajhahu lépp ñàkk na ba mu def jëmm yàlla ji yow nga nekk ci ëdduna jàpp ne lu am la loolu damm la ci xol bi nga jàpp ne boo fi jógee ci àllaaxira nga jëm àllaaxira amul haalik la loolu damm la kon yow bu dee ci ëdduna nga ne boo fi jógee àllaaxira nga jëm kon kañ ngay dem ci yàlla na bàyyi ne ëdduna góob moom lay jeexal ci sa xol bi yow ci sa bopp yaay njëkk a jeex àllaaxira boobu moom lay jeexal su boobaa lu fenn si jëmm yàlla ji ku yegg foofu nag bëtam bos sa teggeeku ci jëmm yàlla ñu nukkire foofu nuura laat la ci piram yonent bi lépp loo gisoon muy jëmm yàlla ji nga gisaat ko muy yonent nga nuur foofu ba gisatoo dara Cheikh Saïd wax na ko ci waxtaan bi mu ne jëmm joo xam ne dafa bëri solo waay léeg-léeg nga gis ko mu mel ne ab Moodu la mu mel ne ab Samba la mu mel ni ab faatu la wala ab baas wala ab garab yow nga fekk ne yow loolu ngay gis waaye léegi xaqiqatu du loolu ab yonantu la waaye yow amoo loolu te mënoo koo am loolu faydu feeñ ci sa xol bi tati fayda ala asxaab yi fekk nag leeraayu jëmmi yàlla ji fesul sa xol ba fàtte loolu lépp kon yow faydu ñëwagul ci yow te nga ne taalibe Cheikh Tidiane leeraayu jëmmi yonantu nëbbut la lépp kon faydu boobu ñëwagul ci sa xol te tax Cheikh Tidiane nee na faydu ci xol samay taalibe lay ñëw fekk gisagoo yàlla rek xamal ne des na demal wëri faydu boobu Cheikh Tidiane ñëw fekk gisagoo yonent fekk yaa ngi gis adduna di gis sa bopp di gis mbindeef parce que faydu bu ñëwee rek mbindeef la fay jëlee yàlla rek des fi ni guddi gi ñëwee jëlee fi bëccëg ba mu jeex tàkk guddi kese nekk fi faydu boobu feeñaayu jëmm yàlla ji la saa bu feeñee ci xolu taalibe bi mbindeef daf fay jeex fekk yeggagoo foofu rek yow dégg nga de yeggagoo ci jëmm yàlla ji faydu feeñagul ci yow te Cheikh Tidiane nee na faydu dafa ñëw su fekkee ne taalibe Tidiane nga te faydu boobu gisagoo ko dëgg-dëgg dox bi des na war ngaa góorgóorlu Cheikh Saïd ñu lay ndokkeel ñu ngi kontaan bu baax xam-xam bi leer na set na waaye xànd na ak xaal neex na trop yàgg naa di mébét pour fekkee conférence bi moo tax ren bi ñu wàccee rek ñi daw góorgóorlu bu baax pour ñu fekkee ci alhamdulilah yàlla may nañu ñu fekkee ko te jëriñu nañ ci bu baax gis nga waxtaan ci yàlla dafa mel ni ndox rek ndox dafa am ndox moo xam ne da koy jël nga sangu ci pour mu dindi say sobe am na ndox moo xam ne da nga koy utiliser pour mën a dund ndox ñaar yi rek la utiliser ko pour dindi sobe wala utiliser ko pour dund rek waxtaan ci yàlla tam noonu su fekkee ne waa ji dafa xam xijaab wax jooju daf ko war a sangoo daf ko maaul xëy bi sangoo ko dellu ci biir su fekkee ne moom ci biir péréb yàlla bi ndox mu waxtaan woowu daf ko war a utiliser pour mën a dund ci biir jëm yàlla bi kon ñaari ndox yooyu nga ñu indil ñu ngi kontaan bu baax di gàttal di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah jaaxle jeex na
abonné daal diisul doo fay dara bësal rek bu ko defee loo ñëwati mën a